Hello guys, ya Khaiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal yéen a naa fekk nag yéen a naa fekk te bëri wax yéen sañ sa Mia Guissé bi ngeen di yàlla ku ne di jokkoor maajoor jokkoor leen ngaa ngi leen mu wadd nag Mia Guissé du meer du màgget te du jeek jànqala teg ci nekk artiste waa artiste daa niroog nit koo xamante ne nit ku nekk vie normale la tenue sur scène dafa am bu paree da koy simmi teg ko fële te milieu bi mu demoon tenue bi loolu la laaj mu sol ko yéen a hypocrite nag égoïste naa fekk saytaane fumiste rambaaj lu nit sol ngeen di ko critiquer lan ngeen bëgg muy sol yére ibadoom yooyu mu doon sol bi mu nekkee ga melespes loolu daa mën a nekk du meer bu màgget du jéeg xam nga lan la ab jànq buy def musique am li kaw chaîne bi laaj moom lay sol bu paree da koy simi mbubbura rek bu muy sol bu paree simi ko ngeen bëgg koo jàpp di ko yaalee ni junjeeru xewer fan ngeen ko teg yàbbi leen nag ngaa ngi leen mu wadd de artiste bi dafa mën a woy dégg daaj am caaj bëri feeling mën a woy xam fi muy taaj mélodie ay mélodiem bu amul moor dina am blessé ndax dafa neex ngeen jàpp nit ki naan waaw yére bi mu sol moom kay ngàppati ngoo looli dugg na fii génn na fii te yéen bu xale jigéen ñi soloo génn ci biti ngeen di ronal ay bët di leen xool xaa kon yéen a hypocrite égoïste naa fekk saytaane ngeen pimiste rambaaj li ngeen war a wax du ngeen ko wax apprécier leen seen artistes yi balaa ña ca Europe di leen apprécier di leen jox ay trophée masirey sa jëye ngi Fatim Penda ak Mañaan bu bëggee trophée ñoom ñoo ko koy jox wàlluy problème bi nag kii dem defi ji tournéem international sañseem bu toog combinaison la sol daraam feeñul combinaison ngeen nekk naan waaw li mu sol waru koo sol doomu julit ngàppati ngoolooli yéen daal bu leen arrangé rek ngeen indi seen diine l'islam teg ak nu mu leen arrangé rek ngeen indi ji diine ja teg ko kii bokkul ak yéen artiste la artiste mënu leen pexe xam nga man sama bopp bi ma xaaf ñaari côté yi nii xaaf ko kan moo ko ñeme ku ko ñemee def na wax na génn def ko artiste ak ku dul artiste bokkul bàyyi leen di jaawale pomme de terre ak pomme bokkul pomme boo ko xollee saaf ko doo am la nga bëgg pomme de terre ngay xolli saaf ko am say firit luy problème bi ku nekk naan Mia Guissé ba mu jugee ci jëkkër ji ba mu ngàppati dafa jóge ci jëkkër ji gën a belli nayi xam nga góor baaxul day yàq nit dalay déstabiliser dégréné la di wër di doxaan du la respecté di la dóor di la tuum tuj te nag wax dëgg fa yàlla nag Mia nag ñu ngi doog a xam kuy Mia nag wax dëgg fa yàlla Mia mu ngi ñuy doog a won boppam nii ci mën a woy mën a sañse dégg daaj bàyyi leen doomu Sénégal bi nag bàyyi leen ngañaate bi bàyyi leen xasante bi bàyyi leen nit sol dara ngeen di ko déstabiliser ak di ko dégréner waaye moom yàlla baax na ba moom Mia Guissé moom dara feregewu ko ñeente xam nga Mia dafa mën a woy ba pare Mia li ma neex ci moom souriram bu rafet boobu rek la lay may pare ci du génn tontu leen ndax amul seen jot xam nga yéen da ngeen a am jot yéen toog rek di duul ràcc ak tuun toog di duul di wax lu seen yoon nekk ak lu seen yoon nekkul apprécier leen seen doomu réew yi ñi ngi toj kaw chaîne bi toj international de xanaa gisu leen Adidas Arena gi ni ko waali feesaloon Mia Guissé saa yu demee Afrique saa yu demee international fi mu nekk nii ñëpp dañ koy apprécier di ko laajte nii maa ngi jokkoog sax waa Amérique nii maa ngi leen jokkoog ñoom nii téléphone ñu ne ma d'ici peu de temps dañ koy daal di jox benn trophée comme niñ koy joxee Viviane wala yéegu leen loolu maam yàlla sax ba ma woowee téléphone nii maam yàlla ma ne ko maam yàlla at mu bees mi nag kan nga xalaat ne que rek dinañ ko ci jox trophée mu ne ma rëgëj moomu ki nga xamante ne mooy Mia Guissé dinañ ko jox trophée ak ñeneen yeneen xale mais benn rek laa leen ciy jox da ngeen a mën a sàcc waxi jàmbur li ma maam yàlla wax tuuti rek laa leen ciy jox Mia Guissé war nañ koo jox trophée décoré ko ndax mën naa solu mën a woy dégg daaj am caaj bëri feeling du ngeen apprécier nit nag dégg naa yéen da ngeen a soxor iñaan seen coxortaa ngi apprécier artiste bokku ci yéen kay na artiste ba pakastalu sol dara lu leen neexul ngeen di ca ŋaañ di wax yow kii Mia Guissé ba mu demee Europe ñëpp di photo ak moom
xaa gisu leen tubaab yi ko yi doon photo ak moom di ko apprécier ah naan ko beautiful you tu es très belle ah italien yi ñëpp di ko apprécier yéen seen doomu réew ngeen bëgg a nekk fii ku nekk di ko ŋàññi ŋaaŋ leen doomu jàmbur ji wodd du ngeen ko fi ŋàññi ŋàññee de ŋaaŋ leen mu wodd laa wax dafa mën a woy mën a sañse lan ngeen mën a wax ci moom leneen lu dul apprécier ko ñaanal ko mu dem ca kanam nii ngeen di def nag di pakastal nit dégg naa da ngeen di gor ay tànki artiste da ngeen koy gasal ak di ko suulal artiste bu amee talent nii mën a woy nii ngeen fi defoon Madaba ba yóbbu ko Fayland seen naan ko beautiful you tu es très belle ah italien yi ñëpp di ko apprécier yéen seen doomu réew ngeen bëgg a nekk fii ku nekk di ko ŋàññi ŋaaŋ leen doomu jàmbur ji wodd du ngeen ko fi ŋàññi ŋàññee de ŋaaŋ leen mu wodd laa wax dafa mën a woy mën a sañse lan ngeen mën a wax ci moom leneen lu dul apprécier ko ñaanal ko mu dem ca kanam nii ngeen di def nag di pakastal nit dégg naa da ngeen di gor ay tànki artiste da ngeen koy gasal ak di ko suulal artiste bu amee talent nii mën a woy nii ngeen fi defoon Madaba ba yóbbu ko Fayland seen artiste yëpp yóbbu ngeen leen Fayland ndax lan seen bon soxor iñañati kuy dem ngeen ne du dem fi mu nekk nii fexe leen bu leen gori tànkam bu leen ko gasal bu leen ko suulal bu leen ko def ay affaire di gàttal carrière am bu mu ci am ngir yàlla li lay war a sol maa leen ko ñaan ci njekk bàyyi leen Mia Guissé mu doxal parce que nag dafa mën a woy mën a sañse ba pare ay mélodie Mia mais apprécier leen nit ki ngeen bëgg fee nekk naan waaw Mia Guissé li mu sol li mu ŋàppati li mu ŋoolooli moom kay dugg na fii génn na fii luy problème bi what you is problem is nothing bàyyi leen jàmbur mu liggéey bu leen gor tànki nit ñi nii ngeen fi defoon tey baatu Kumba Gawlo ba Kumba Gawlo di woy ba ci yàgg rek mënatu la woy muy jooy bu leen ko def doomu jàmbur yi de dégg naa da ngeen a mën a fakastal nit ak di ko turum tuj eele kama sala naaxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan jéeg bi nga xamante ne moom la ñëpp di challenge mooy ki nga xam ne dafa ànd ak jëkkëram daal di dem Auchan mu nga naan Auchan moom sax moo bi mënu koo prononcé mi ngi naan ana bu la sa jëkkër yóbbuwul Auchan lu ma ci mën wax na dëgg xam nga Sénégal amuñu habitude di ànd ak seen jabar yi parce que ils sont pas galants la galanterie amuñu ko donc moom dafa am mbégte ak bànneex jëkkëram daal di koy jël yóbbu ko Auchan mu ànd ak doomam ñu daal di dem def ay courses yu ñem muut moo tax mu koy tiitaro xam nga jéegi Sénégal dañuy defante ñoom ci defante rek lañ dëkk ndeysaan dama leen yërëm dañuy defante ba dañuy defante sax bu ñuy génn ak seen jëkkër yi mu nga sañ sa jëkkër ja sañse xam naa moom toute une journée mu ngi ko dem salon pour maquiller wu pour dem Auchan ndeysaan dama leen yërëm nag pitié c'est pitié de vous pitié imaginez yow dem Auchan rek nga di ci sinap di wane na yow sa jëkkër tey yóbbu na la Auchan nga xam ne elle a pas l'habitude de faire moo tax da ko jaaxal mu di ko sinap naan bu leen seen jëkkër yi yóbbul Auchan lu ma ci mën bu ngeen àndul ak seen jëkkër yi Auchan def ko ay courses yu ne muut lu ma ci mën ñëpp di ko calaan en tout cas ku ciy góor te bëgg rek li ngay liggéey barke waaye nga bëgg a avancer ca kanam say doom sa soxna fokk nga respecté ko jox ko cër yenn saa yi rek nga daal di ànd ak ñoom rek daal di dem doxantu jeeg ñoom dem restaurant wala ngeen dem Auchan wala boo ca mënee boole sax sa yaay nga bégal xolam loolu dafay indi xéewal gi ba pare xoola da ngay yokku rek yokku ca kanam rek nga jëm doo tànki ginnaaw moom doo ko am tànki kanam rek nga daal di am waaye en tout cas félicitation ki nga xamante ne mooy borom këram daal di koy yóbbu Auchan rek mu daal di def course yu ne mut waaye xam naa ne regretté wul lu tax mu daal di dem Auchan ndax nee naa la ñëpp ñu ngi koy challenge yi ci li nga xamante ne moom la def kon góor ñi am leen habitude di yóbbu seen jabar yi Auchan ak restaurant waaye ngeen di doxantu ak ñoom ak seen doom yi ndax nee naa la xale li muy gis loolu lay copier day tax xale bi bu màggee day am jom fulla fayda personnalité ak dignité waaye day tax mu daal di respecter tamit jigéen ndax bu la gisee nga yóbbu yaayam Auchan wala nga ko yóbbu restaurant dina ko permettre moom tamit bu daal di màggee rek mu daal di liggéey rek am jom rek bu ko defee mu yóbbu soxnaam Auchan ak fi nga xamante ne rek mooy restaurant en tout cas de 31 décembre bi tey la fii ci Le Soleil rek ñu daal di organiser benn reggae party bu rëy fii ci Le Soleil bu fekkee amu leen fu ngeen dem rek na ngeen daal di ñëw restaurant Le Soleil chez Adams
jàkkaarloog dexu maam sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yassa langous Cameroun cigale waaye nee naa la ay dibi poulet yu saf lañ fi nar a def tey rek ak ay mini brochette de poulet rek di ko jaay waaye nee naa la lépp loo xamante ne luy xeetu baax ci gambas ak crevette ak coof rek ñu ngi koy préparer rek di ko def ne ratez surtout pas de venir manger avec nous parce que ça se passe tous les jours comme ça fête bi dina commencer 19h ba jëm ay côté fajar yooyu nee naa la ba suba sax dañ koy dàbbaliwaat ah nee naa la tey dara du yomb 31 décembre bi nag ñëw na di wax xale yi rek nañu daal di nañ ci def ndànk ndax benn fan la ci at bi jarul nga ciy daw bay daanu jarul nga ciy ànd ak safar mu lay nax nga di ko jox sa bopp di teg sa yaay gàcce def leen ndànk bu la saw far jëndalee robe wala greffage wala mu jox la xaalis bu bëri yow yaa ëpp loolu parce que xaalis yaa ko mën a liggéey mënu la liggéey bu mu tax nga jox ko ci sa bopp daal di teg sa yaay gàcce tamaay fajar du ko dégg gina ma nangit gina ma hoo nee naa la boo defee loolu rek sa yaay du ko dégg ndax nag boo joxee sa waajooju noonu sa bopp mu daal di lay tëddee nooy amee ndaw bu subaa sa yaay nan lay déggee tamay fajar kon nee naa la na ngeen def ndànk rek ci xale yu góor yi ndax nee naa la ku ne góor baax na sa baay tax ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp ay doxaan nan lay déggee tamay fajar kon nee naa la na ngeen def ndànk rek ci xale yu góor yi ndax nee naa la ku ne góor baax na sa baay tax ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp ay doxaan ñoom ñëpp a bëgg jigéen waaye xam nañ jigéen ju baax bu fekkee fula nga leen woon ak fayda ak personnalité ak dignité duñ la mës a wax waxu ñàkk fayda wala ñu la koy def en tout cas daal fête bi tey 31 décembre bii dara du yomb fii ci le soleil na ngeen ñëw yéen ñëpp am nañu bateau boo xamante ne moo leen di traversé bu ngeen defee fête bi ba pare waaye moo leen di jël si bu fekkee ne ñëw ngeen et ne ratez surtout pas de venir nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar sa King Zaw gaynde gi chéri soxna Aydara Karara nee naa la soowam bu bees bii son wu pëlam bii nee naa la bu amul moor dina am blessé nee naa la dama koy woyee mélodie yu neex yi nga xamante ne moom lay génnee en tout cas son bi mi ngi tukkal àddina ba pare Wally man j'aime bien parce que artiste boo xamante ne xool ko nu mu jantale jël kaak suuri bi jëlal Maria Sin Mbaye sa bii geeg suuri moo jantale kay moo coofe doore ah waa chéri soxna yaa jantale nag yaa mën a sañse te nee naa la boo nekkee woykat da nga war a njool ci kaw woykat waroo gàtt ne duguñ yi daagañ ci kaw chaîne bi ñu naan kii mooy woykat bi wala kii mooy fans bi en tout cas moom dafa njool ci kaw nee naa la coofe doore bu nee dar way mélodie ya day daaneel nit bu amul moor dina am blessé wàññil mélodie yi tuuti neel soxna li mu lay jox nga di ko naan na ko wàññi tuuti yaa ngi rey yaa ngi gaañ en tout cas Maria Sin may sa bige waaye kenn du ma si rey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan mi nga xamante ne wayli bi ma si rey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan foo ne yaa ngi préparé lu rëy di ko préparé ak waa Jolof bande fans yëpp ñu ngi koy pare et ne ratez surtout pas nee naa la 31 décembre bi bu benn xale loué oto bu leen loué oto jàmbur yi mbala ngeen di sàcc oto jàmbur yi oto tali bi du foo dee leen daw ndànk dal ndànk yéen ñi ngeen xamante ne yéen a loué oto jàmbur yi daw leen ndànk dal ndànk nee naa la xale ba nga xamante ne moom lañ doon wax maire ba daka kidnappé naan maire de lool doomu jàmbur ji xale ba mujjee naa ñibbi ci ay mbokkam ci li ma mujjee dégg xale ba ñibbi na ci ay mbokkam dégg naa dem na ci ay mbokkam daal di wuyu ji ndeyam ak baayam kon nee naa maire bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko ñaan rek mu daal di am jëkkër ju ne muut waaye jëkkër ju mët kilifa waaye jëkkër joo xam ne nag man nag bëgg naa ki nga xamante ne mooy Modou Fall mu daal di koy takk ndax ñoom ñaar seen couple ànd na Modou Fall bu TFM nee naa la félicitation El Hadji Pape Hann nag dafa daal di takk ñaareel gis nañu photo yi di génn di viral ci internet bi El Hadji Pape Hann moo takk daal di takk rek ñaareel bu ne ñetteel la takk sax moom il paraît que ñetti jabar la am bu ne muut ñu ngi koy ñaanal soxna su baax waaye ñu ngi koy ñaanal mu daal di sokkorloo ni asamaan ak suuf rek moo jëkkëram ñu koy ñaanal njaboot gu barke oustaz Pape Hann moo daal di takkaat rek ñaareel kon félicitation en tout cas ñi nga xamante ne amaguñu ñaareel nag ñu ngi leen di ñaan rek ñu daal di takk ñaareel bu ngeen mënee dem takk Aïssatou Penda moomu nga xamante ne moo takkoon moom la xale ba takkoon xam nga jëkkër dafa manqué jëkkër amul jëkkër dafa manqué moo tax fi mu nekk nii wax dëgg fa yàlla ndax góor ñu bëri dee nañ ñu ngi ca armeel ya ñi ci des tamit dañoo ragal xale yi léegi dañuy lekk sa xaalis ba lekk la ba nga set duñ la sayal moo tax góor ñi ragal léegi takkatuñu moo tax
jëkkër manqué en tout cas daal maire yi maa ngi leen di encouragé bu baax ñi nga xamante ne amuñu jëkkër waaye nee naa la oustaz Pape Hann moom wax dëgg fa yàlla yaa ngi yokk xeetu Seydina Mouhamed bi de ñetti jabar moom yokko la oustaz Modou Fall bëgg naa nga daal di jëflanteeg ki nga xamante ne mooy Aïssatou Penda moomu nga xamante ne moo takkoon xale bi te xale bi libéré na ko fi mu nekk nii ndax xale ba intérêt ko te dugaloon waaye ba mu gisul intérêt ba rek daal di rocceeku ndànk rek daal di génnaat waaye ñu bëree ngi naan dafa ñàkk sens en tout cas xaw ma ñàkk na sens xaw ma ñàkkul sens waaye am na ñu ci kontaan ñi nga xamante ne nii couple bi neexu leen woon en tout cas ñoom ils sont très contents et sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am doy na waar